salaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziar ba yéen a ngi am jàmm en tout cas ñu ñooy cool ñi ci jàmm bu baax a baax te di leen koy ñaanal yéen ñëpp. biir vidéo bi daañu fi waxtaanee 6 habitudes maanaam juróom benn jikko yoo xam ne boo ko gisee ci góor rek jàppal parce que yombul ci jamono ji. sans plus tarder bu fekkee ne abonné go maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir. première habitude genre góor yooyu duñ daw ci ginnaaw jigéen. oui duñ daw ci ginnaaw jigéen. genre góor yooyu buñ gisee jigéen buñ bëgg dañuy dem wax ko seen ay sentiments bu leen accepter leen c'est bon bu leen nangulul relation boobu nag dañuy naan non garaawul toute façon jigéen ñi bari nañ ci àdduna bi. mais bu dee beneen cas bi nag bu ñu demee ba xam ne mënuñoo jot ci yoon au lieu que ñu bàyyi la dañuy commencer di la attaquer. yow yaa mujjee nekk seen ennemi numéro 1. habitude numéro 2 genre góor yooyu foo leen fekk duñu manquer respect benn jigéen oui duñu manquer respect benn jigéen laa wax. genre góor yooyu foo leen fekk dañuy jox attention bu bari respect bu bari jigéen. peu importe ci say at yaa leen mag wala ñoo la mag intéressé wu nañ ci yow wala intéressé woo leen ça dépend parce que daf lay xool comme sa propre maman. la troisième habitude genre góor yooyu foo leen fekk ay nit ñu ding lañuy doon maanaam nit ñoo xam ne duñ wor foo leen fekk dëgg rek ngay gis ci ñoom. par exemple mooy genre góor yi nga xam ne dans les moments très difficiles ñi ngi sa côté et aussi muy neex nag ñu ngi sa côté. la quatrième habitude mooy que genre góor yooyu di nekk ay góor yu infidèle oui infidèle laa wax. cuuj fii cuuj fee bokkul ci seen ay habitude. par exemple boo xoolee suñu société tey bi góor ñu bëri dañoo jàpp que ni boo amul ay soo yu bëri yow nekkoo king quoi. te loolu c'est faux c'est méga faux c'est archi faux. genre góor yooyu bu ne la yow la rek. ma sœur jàppal ne yow la parce que respecté na partenaire am respect boo xam ne di jouer ak ay sentiments wu. góor yooyu bi ñu demee ba gisatu seen bopp ci relation boobu au lieu que ñuy dem di nekkaat beneen jigéen di la tromper il préfère quitter. la cinquième habitude mooy que genre góor yooyu di jiital seen plaisir ci seen ay priorité oui ci seen ay priorité laa wax. par exemple nga am benn gel nga woo ko pour rencontrer ak moom ngeen toog waxtaan. samedi nga woo ko mu ne dafa occupé dimanche nga woo ko mu ne dafa occupé benn lundi gel bu wala quoi ne la dafa bëgg a rencontrer ak yow ngeen toog waxtaan. genre góor yooyu ils se disent que bëgg naa rencontrer ak yow ñu toog waxtaan mais fi mu ne nii damaa occupé damay liggéey. parce que liggéey bi moo ko ëppal priorité ndax moom lay suturloo. bu fekkee beneen cas bi dañuy bàyyi seen ay priorité topp seen ay plaisir. kenn du bàyyi sa ay priorité dem di topp sa ay plaisir. gën a sonal góoru léegi si mooy que lan mooy seen ay priorité exactement. la sixième et dernière habitude mooy que góor yooyu foo leen fekk dañuy bëgg seen bopp dañuy toppatoo seen bopp dañuy respecter seen bopp. oui respecter seen bopp laa wax ba ku leen gis respecter leen. parce que société tey bi nin la gisee rek noonu la lay traiter à travers vos habillements et vos comportements. waa ji dafa demoon réserver benn salle pour def conférence mais dafa soloon benn yére bu oyof. bu mu ñëwee ci gérante bi nag fekk gérante bi du wuyu téléphone mais gérante bi mu ko xoolee ci kaw ba ci suuf joxut attention waa ji gis na kii nii joxu ko attention ci la dem ñibbee. waa ji xëy suba ñëwaat ci même femme bi laal ko ci nam bu baax. automatiquement bi mu yegsee femme bi da koo jox mu naan jox ko seen ne ko tooral ne ko sama sëriñ lan moo doonoon sa ay tànk. pour dire que ne gars yi li lay respecter léegi ci sa habillement lay dépendre ak ci sa comportement. gars yi egsi nañ ci fin vidéo bu fekkee ne mën nga koo partager sa benn wala sa ñaar xarit pour gën a mën a yaatal kër gi. et aussi bu fekkee ne abonné go maa lay suggérer nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir. j'espère que vidéo bi neex na la si oui bindal ñu ko ci commentaire yi.